jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. fii mooy borom. li ma leen bëgg a wax mooy le 17 incha allah bu 17h jotee coalition Kiiraay ak Naataange na jël ndam li. ndam nag amul jiixi jaaxa am na fi mbër mu mag duma ko tudd ndax njabootam a ngi fi bu la masaa daan day toog sa kaw ni la photo na ngeen daan ñépp laaj photo kon nag ni ngeen mën a daane mooy carte bi rek coalition Kiiraay ak Naataange mandarga bi mooy picc mi naaw te verte fukki biddéew tiim ko bu leen tànn benn budul booba bu ngeen bëggee Serigne Abdou Karim Mbacké doon député Khassim Ka doon député général Diène Gueye doon député Soxna Anta Sarr doon député Soxna Mariama Ndiaye Mbacké doon député da ngeen teel a xëy dem voté ji waaye nag vote dafa am lu mu laaj mooy boo voté ba pare na nga ko sécuriser mooy la nga fa am nga jot ko bu kenn këpp sa yalwaan kon nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax ku ngeen bëgg ku ngeen bëgg ku ngeen bëgg ku ngeen bëgg dama yaakaaroon comme ñi ngi ndooyeen dama yaakaaroon comme ñi ngi ndooyeen da ngeen naan ma sëñ Modou Mbengue ku ngeen bëgg ku ngeen bëgg ku ngeen bëgg kon nag jërëjëf wa salaam jërëjëf